xam nga da ma woo effectivement wax ba ne la garaaw ma yow sama maman nga. mais tey avance moom fi indi. pour te dire la vérité. moom kay sa waay moo ko sànq Ba Ndiaye xam nga na def atu bu nice ñun ay booy ndaw lañ ci lamb lañ ci nekk. sans dépense su fekkee bëggante ngeen. xam des fois ngeen neexal ci kaw. si suuf ngeen naan ay daanu may xaar. Baye Ndiaye mu ngi seetaan xam na ni Baye Ndiaye xam ne ma sama niveau. mais kii dama koy may sens. pare nga pour jël ñami kii dama koy may sens. kan ngay may sens barki yàlla dama koy may sens. ñami nag rek leen. xool pël. pël yow kii pare 14 combat nga koy may sens. dama koy may sens pël. nen da lay may sens dama koy may sens. dafa xamul lu muy wax maanaam ñami ñaari victoire la jógee moom gën naa daan bër. xoolal kii ñami da koo daan nangul na may la sens man si te jaaxal na ma. Serigne Bamba kii réel ko man la. kii góor gu dëgër la. 3 combats 3 mbir mi xamatuma si dara. kii dawul si man problème si man dara kii man ak moom dañu mayante dara kii bu ñu wàccee léegi amaana sax ñu geer kii dañu mayante dara de laaj ko. moom mi kii dawul si man tus day wax ay waxam nii rek. ñoom ñaar ne bàyyi ma fi kenn de. kii bu nelawee léegi bu ñu wàccee léegi dañuy geer. kii man réel kii ñoom ñaar ne ku ci avancé ñoom yow ñaari jëli ban moo la gën a métti. ñaari jëli ban moo la gën a métti. sa ñaari jëli ban moo la gën a métti. doo dërëm tapé bu baax booy man wax la yow xam nga bu baax luy nelaw ci man boo ko yeewee di nga xam ne lépp dëgg la luy nelaw ci man boo ko yeewee di nga xam ne lépp dëgg la ay meer rek nga nelaw si ay meer rek ay meer kese ñooy nelaw si yow dama lay wax rek ay meer kese liy nelaw ci man ay boo ko laalee ba mu yeewu bu yeewoo nga xam ne booy may bandi dégg nga li ma la wax waaw suba su ma demee marché Zeng di dugg nga lu ñu may wax pël bu sonal na la ñëwal ñaari defiti ban moo la gën a métti. sama diggante ak safara parce que man pël góor ma suma door ma dem tir engrais si te ger naa ko fu ne. ay dala mbaa keñes door ma daanu. dafa door nga dem tir safara ma 17 février boobu safara bu grave maki boo ma ko joxoon tey avance bi bàyyi faa li reer ji. boobu la gën a métti ku ma daan may ma raxas pël nga xam ne gay na nga ko seexal du ma juumaat. dalaa doog nga dem tir engrais segg. bilaay tamaa man foofu ba ma jàppoon mu jeex. damaa juum wàcce loxo bi seere la pataake. nga ne ba mu la dooree lu la doo def. yow jaaru kaay da ngay daanu rek demoo dara si làmb gars yi saa may nii rek dama wàcce gaar gi di la fataake mu fekk ma fa waaw da ngay daanu loolu rek penante la ci lam quoi xam nga rek xale da ngay juum man du ma juum de juumaat maanaam safara bu ma mayoon revanche bi tey bilaay walaay du ma daan doo ko gëmee top 5 laa ko jëmee du ma ko gëmee yow man revanche rek laa ban léegi liggéey nga ci garde beeg yëpp lépp maa ngi taggaam yow ma am boxeur bu mag léegi bi nga miiree fi nga fan nga daanu yow ban bi ma dóoree dama mit toog dama toog sax dama daanu toog jógaat kii wax yu bëri yi sax kii 3 défaites mais pël man maanaam moom xam na kuy ci lamb ji moom kuy koy daaneel du ma daaneel moom ngelaw kuur a koy daaneel man kuy koy daaneel du ma daaneel de maanaam bii ngelaw kuur a koy daaneel ñu nekk ñu si lamb laa non nee na safara ak ñami ñoo ko daan man daa am kuy may daaneel bu ma daaneelul de mu jël cité bu xees mu jël cité bu xees kii ma laal gereesu gaynde gi xajul ma ci kaw daanu man moom mi bilaay walaay ma fa xaare koy xasi daanu man man yéen ñaar yàlla daanu ba sonn suufu arena kenn amagu si ñaari ndam kañ nga gëj a daan man am naa 9 victoire ñaari ndam la tegale xam nga yaay naa ma kay gëj a daan 2010 la gëj a daan ci làmb nag 2000 bu ndaw nga gëj a daan 2010 Ada Fass premier combat am arrêté bàyyi na lam kooku nii la taxawee ma taxaw ñu photo ñu war a bëre maa moom premier combat boobu maa ngi yëgal mbapat fii Iba Mar Diop Fallou Ndiaye place fa Fallou Ndiaye ko waroon tëgg maanaam taxawee Ada Fass ko ñoom la nekk naa xoolal di rey bu ko comme ñii nuñ may tëkkoo rek tëkku yàlla daw man topp ma bëre 4 combats toog samay 4 victoire boobu man topp ma la sa lamine bi laay topp dama la bëgg a jàpp tëj ko mais combat bi dafa dañoo taxaw ñu photo maanaam sa carrière daa am mbiroo maaloo quoi daa jaxasoo kii day soog a bëre Ada Fass sa carrière daa am mbiroo yow da ngaa bëre am say 4 victoire doo ko jël combat boobu loolu mooy yàq sama dégg kon heure bi ñu ngi ne buusi de Ada Fass premier moom da ngay daanu di ko fa am quoi da ngay daanu di ko fa am kon heure bi Ada Fass dinañ lim ay defetam ne Bou Siteu moo ko njëkk a daan ci combat ci ay bërëm d'accord léegi bu ma laaj la bu léegi ma laaj la avance su ñammi avance su Siteu Faramareen avance su Fils de Tigre ñetti avance yi buñ ko fi tegoon ban ngay jël bu la bàyyi ne woon ñëwal ñetti avance yi pa ngi nii ban ngay jël bu may jël rek muy maanaam dama koy jël rek pour may leen loxo ba pare xam nga man lamb mooy suma métier ban nga ci gën a bëgg Pël dama bëgg nga xam ne lamb mooy yow Pël xam nga ne aw ma métier man lamb mooy suma métier waxuma loolu de ma tëggal ma bëre avance bi tegewoon ma jël ñaari kee moom mbalit la bu ma jël kee kat kii xam nga yow yaa na tax ma bàyyi cuujeeg na nekk ginaar yow lu tax def loolu entraînement fa xoolal def entraînement man sama liggéey
gën a jox lam bopp na nekk ginaar yi laay bàyyi. nee ginaar yi bu ko bàyyi parce que moom si ngay tema si teraanga si la nekk de. xam nga lu tax dama bëgg a jox lam akam jox ko cër quoi. la kan buusi la. moom laa koy laaj. ndax buusi la. bu ma mayoon sens tey duma daan. man kii bu ma ko doon gën a xajal. mais ko jël ci làmb ji dafa may yablu foofu si king boxing bi moo ko Eric Favre rek kii. foofu laa ma ne nag. foofu laa la gën a dox. dama lay rey. maanaam ñu tag gaabu taxaw ma gët la dem. ma laa lay fii la de foofu amul daw génn fii la de. ma yóbbu benn bitel gereesu gaynde laay laal jànkeew bopp bu baax déggoo ma de. king bu boxing man la du de ma arréeral góor. ñëpp xam nañu tànk bi day jug de. te du ma niin. sama tànk day jug de sama tànk comme vitesse. yow doo saki saa doo jët li. sama tànk man maanaam ci koor gi laa dem maay laaj maanaam jët li ci man la mu jëndoo ko saki saa. maanaam ci koor gi maay laaj ngay laaj Biré Bambara jët leeg saki saa ci man la nu mu jëndoo ko. kooku noonu dama koy sama groupe WhatsApp la nekkoon ma wax la. déggoo ma de maanaam tànk yeeg yii yëpp suma ay doom lañ. yii comme jaan yëpp ay dox suma ay doom lañ. mooy leer dama jàng aar de. yii lépp ay dox. waaw. yan yëpp ay dox. samay doom lañ ngeen fii tudd quoi man suma ay doom. maanaam bu kon yi bët yi sax laay yàq. bët yi laay yàq. bu dee bët rek a yàq. tànk ay jóg lépp ay jóg damay pële di naaw. ay waay lii may ma wax li ma ñor gaan ñuy noppi ah. waaw waxal bu ma lee mooy waaw li laay bu noppi la waaye gaan ñu waxtaan waaye ci plateau bi waaye. non man kay booy wax waxu nit laa la wax waa. yow boo xoolee plateau moom neexul. dellu ma dépassé te man xale du ma dépassé. boo si man xale du ma défier. boo si yow ma dama lay may chance ci làmb barki yàlla dama lay may chance. yow da ngay daanu rek. xam nga laa bëgg wax ah. dañuy waxtaan quoi waaw comprendre promoteur yi ñoo ñu seetaan quoi. man la 15 décembre laa gëj a bëre. man ma bëri damay am coow bëriwu ma damay am coow. non loolu kay Bou Siteu moo ko moom. waaw ñëw kii nii kii dawul dara kii ciment kii nii soxor sax di ko wax. kii benn ciment la rek dangote. bi ma téye nii dañuy soxor di ko bañ a wax. dégg nga ma ne kii benn ciment la rek dangote. nii lay def day yëg di wàcc. di leen bëggee waale sa waa dangote dinañ naan ñu yokk ma doole. kii dangote la dawul dara. ciment la di nuyu waa Soko Ciment. waa Youssou Mbaye Soko Ciment anti. non da nga may dégg dafa tudd ciment. te Soko Ciment moom mën ci ciment yi. di nuyu Youssou Mbaye. mënoo koo tee sama kanam man la la pay. 10 tonnes ciment la Soko si day xaar ñun dangote la ñuy topp. si micro bi day waxee si micro bi. dangote la ñuy topp Soko si day xaar. di nuyu Youssou Mbaye. bës bi. Soko Ciment niveau. mën na ma ëpp link dama koy nagul mais bës bi mënu ko téye sama loxo kii boo bëggee dégg-dégg kii faramaaren bee koy déranger bii boo bëggee dégg-dégg faramaaren bee koy déranger bës bi moom mënu ko téye sama loxo benn bët laa ko ciy xoole link bi moom moo ma ko ëppale dama koy nangul loolu mais bës bi man la lapin yi salanteeg lépp weer yi sax dama koy nangu ci moom weer yi weer yi feeling baa ngi nii. da ngay nangu weer si dama koy tàggale kay weer. man la booy yi la mun naa leen baatare nii. leen paas leen si. Babacar xam nga damay problème bi. bu dafa ñëw fàtte weer yi. léegi mu gis kii takk weer yi. loolu war a siisu. dangaa yor yow. feeling baa ngi nii. mais kii weer yëfam la. ma bàyyi la ak alaaji baara bi nga daw tuuti bàyyi faal sàkku taawli bi. Lamine Yamal kenn du Lamine Yamal ci réew mi niveau Lamine Yamal instant yii yaa téye niveau réew mi. international. mais bu booy la Lamine Yamal maa ngi koy bëggee. non man Mbappé mooy sama joueur Mbappé avec le Kylian Mbappé grosse tête de noix de séance ça part très vite surface. avec la Mbappé Dorosil français. ay ñun fu ñu jëm tey. al Kabir xamsatul umur la Mbappé la kuratul Kabir ma wax la ko ciy naar jël na bal bi dem na. reporté ko ma xool. avec la Mbappé. waaw le kuratul Kabir la Mbappé. avec la Mbappé le góol la xamsatul umur waaxidul Kabir. la mi la Mbappé le góol la kuratul la bébi la muy oh doo xool. affaire bi Lamine Yamal la. Lamine Yamal moo téye niveau Europe. booy bu dàq booy moo dàq football ci réew mi. waaw kenn du Lamine Yamal ci réew mi. taxawal ko pël. Baye mooy taxawal Baye. war na yàlla Baye. Baye wala Fallou Ndiaye wala Mor Diouf. Fallou Ndiaye. wala Modou Baye Fall. wala Ousseyn. mooy loolu. bilaay laay bàyyi mais maanaam promoteur yi la nu may xool. pël nag bu ñu waxtaanee émission bi neex na trop neex na xam nga mais nag bu ñu waxee dëgg parce que doo déglu. non li may wax dafa am solo yaa ko yàq parce que doo déglu li may wax dafa am solo. ñamee ngi nii bi may bëreeg moom 800 000 la nu fay ñami fay ma 150 000. waaw déglu 800 000 la nu fay ñami fay ma 150 000. pël loolu jaadu na. ku tëggoon loolu. jamaïcain te du jamaa du dërëm maanaam benn bët la may xoole maanaam joxunu ma cër ci làmb man bu ma bàyyi tëggul bàyyi naa làmb
barki Ahmadou Bamba damay gën ci lam dem jaay ci ne ginaar yi bu baax. ma la nëbbu de gis nga ndaw man lamb duguma ci ay 100 000 ak 150. maanaam di gën a dugg ci lamb yàlla ak Baye Ndiaye la. parce que Baye Ndiaye moo ñëw yokku. kese wala lamb ji léegi dafa am ku ma am ndey ku ma amul ndey. Petit Tigre a ngi nii mbëru français yi bëri 2 millions dara xewul. wala doomu mbër la wala lamb ji boog pël dafa am ku ma am ndey ku ma amul ndey. mais wala alwaxa. Fadou ñu ma bu c'est la signature Fils de Tigre ak Boyka. seetaan naa ko. ni ma gisee signature bi rek muy maanaam booy bi dafa yëg succès. yow ñëwagoo sax yëg si. mbaa duñu wax da ngaa Fils de Tigre dafa yëg succès. non dafa teel a yëg succès te bëreegul. mais ñëw fa naan ay ngeen sañsee ngeen ñëw kenn sañsewul kenn ñëwul tapet nga. gars yi duñu topp benn tapet. mais lamb da ngay sañse sew ñëw. ay ngeen sañsee ngeen ñëw. mais bu njuug na lu neex nag. njuugu tapet la njuug gars yi xam nga maanaam moom dafa. Galaay Bey borom Espagne merci beaucoup. waaw moom sama xarit bi Galaay mbëru français parce que yow nga war a ñëw ñu ne papa yi doomu Tafa Gueye nga war a ñëw. wane ba da nga war a ñëw indi sa islu baay. indi islu Moustapha Gueye signature la nekk la ñëw. mais ñëw si signature bi sànni sa tànk yi naan ay dóor boo xam ne nii sa papa sax musul bàqoo noonu. tapet la da dafa yëg succès. yëg succès boobu dafa yëg succès. yëg succès boobu. ay booy bi doo ma dimbali booy bu yëg si man su ma la waxee dafa yëg succès. mais comme lan moo nga dafa yëg succès. mais ku xam bëri ko teel a yëg succès. ay kii dafa yëg succès waaye nga naa ma. woy ma nee na. instant bi coowu papam la. mais moom après mooy coow. waaye kii def fi tous. te dégg nga wax nee na papa bind na paasam ba teg. waaw moom dina bind le 22 lay. xamal leen nag sa combat bi bu ñu la daanee da ngay sant da ngay pousse si mbalit yi si mbalit ko defee ngay dem si mbalit yi bu ñu la daanee bii. booy boo xamante ni tapatu bu làmb la. mënu kuréel di kër nga. gis nga li am ci làmb man dinaa defar làmb ji booy boo xam di ñëw ëpp la ñuy kese. pourquoi ndax lan doomu Tafa Gueye la mais Bou Siteu mi nga xam ne 2006 am naa fekk yow quoi. mais gis nga booy bi xam nga. dafa lamb keroog dafa lamb de. non booy bi dafa yëg si. du français de daa lamb keroog gis nga ko. ay wes. daa lamb si de. ay wes yoo xam ne nii ça fait diamétralement opposé nga naan ay wes. kenn sañsawul kenn ñëwul. mais rek sañ lamb rek. tapet la ku ko topp di nga topp tapet. mais bu keroog njuug na nag. non njuug na doy waar. gis nga boo ñëwee da ngay indi sa istilu baay nga indi istilu Moustapha Gueye nga booy ñëw nga indaale ñaari sango def nii. non nekkul ci làmb ji. mais ñëwul làmb la dem lay ñëwee noonu. mais maanaam sa istilu papa nga war a ñëw wan ko waa làmb te sengoor bi ne rëddëg. mais loolu si biir yow man mii sax xam naa sa papa. bu nekkee mbëru français la nag. nga ñëw fa di fecc français muy woo. yow tamit yaa ngi ci Fils de Tigre. waaw bu fekkee mbëru français la nag. Asi sax xam nga ni booy bi français la mais man rëccu naa ne ma nekkul doomi mbër. Asi la doomi mbër la déet waay mais fii day mel ni doomu mbër bi Asi nee naa ko combat bu taxawee yow laa koy tuddee Asi. déggal loolu kenn du Asi si réew mi Serigne Baye Ndiaye première dame Asi niveau di nuyu aram doomam ji barki Serigne Bamba man kilifa yi ma bëgg man réew mi ma bëgg un fokk Bou Siteu ngeen nangul ko lu mu doon. moom dara borom ba pare. mais est-ce que en joto tamit nga jox cër lamb di entraîner normal. instant bi tey laa gën a jox cër lamb parce que man dama bokk ci lamb. mais est-ce que mën na daan am ñami ñami. day naxee rek. booy bu ñëw bëgg a man kenn du ma raw ci lamb. mais est-ce que mën na daan ñami ñami. te taay ñami neexul deret. taay ñami neexul deret de. dem entraîner. kii déggu ma la kii nii ma la xoolal bu 15 jours laa la wax xajuma ci kaw. mais Babacar xam nga lu ma jaaxal. ay yow Bou Siteu mu ngi ñàkk ñami ñàkk. fan yii maa ngi rey sama bopp si diini. non bu ni mu ñëwee nii. man wax la. non bu ni mu ñëwee nii xaw ma daa xam talu xaw ma lan la. man may booy banlieue. tamit booy banlieue la pire dire. booy wër doomu géejawaay boo koy wër origine bi Bou Siteu la doomu géejawaay pire dire du ma tapet du ma ragal. kenn musuma duur embuscade taw yow booy bu ñu wàccee si suuf naa la duur embuscade bu doy waar booy ñami di ngeen xam booy damay làmb pël booy ay aada fa booy yi def ni di jéem a yoole maa leen ko dàq fuuf te damay làmb réew mi léegi boo làmbul doo fayeku Baye Ndiaye xam nga ni ku làmbul du fayeku mais ñi ngi làmb ñi di xëy di entraîné fokk may def ni booy mais ñi ngi làmb ñi di xëy di ay tapet lañ ni jaay bu nappalu ko waa day lam ta du daj bëgg a fat nit ñi ay tapet lañ day lam ta du daj waaw bëgg a fat nit ñi lu bon sax ñami daj na dajaat waaw mais moom day lam lax day lam ta du daj ak lu ko neex bëgg a fat nit ñi
moo ko fa am est-ce que ne ko si yéen a bëgg a commencé lamb. non ma bu fi ñëwee du baax de. man dama soxla de. man lapin yi dañu ma yónni ndam de saa yi dama soxla de. dama ndam laa war a ñëw de. Yande El Pro. bilaay walaay liggéey bu baax te sama bopp. Matza. waaw sama yaay Mamadou. muy leer maa leen di bëggee bu baax Modou suma rak suma xarit. taalibe Bamba bi footul de. Matza borom Bentali. instant yii Bentali ñëpp a ngi seetaan Bou Siteu. Bentali maa nga fa am de. di bëggee Matza suma doomu yaay suma lépp. waaw ku bëgg Bou Siteu aja am na solo Babacar. ñu dem ci 15 millions yi petit. fee ci arène nationale. waaw le 25 mai lay am te 15 millions. comme ni ma ko waxee rek. nee naa Mohamed Ndao Tyson moo révolutionné la lutte sénégalaise. Baye Ndiaye ak Albourakh Events ñëw valoriser li nga xam ne mooy lutte sénégalaise. waaye petit moo révolutionné